صافي بأن يرعاك لي دوما فأنت البلسم الشافي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي دعوت الله يا أمي بقلب خالص صافي بأن يرعاك لي دوما فأنت البلسم الشافي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي فكم أنجبت قوادا وكم ربيت أبطالا وكم أعطت حكاما غدوا للدهر أمثالا فكم أنجبت قوادا وكم ربيت أبطالا وكم أعطت حكاما غدوا للدهر أمثالا سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي دعوت الله يا أمي بقلب خالص صافي بأن يرعاك لي دوما فأنت البلسم الشافي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي إله الخلق وصانا بأن نسعى لإكرامك وخير الخلق منانا جنانا تحت أقدامك إله الخلق وصانا بأن نسعى لإكرامك وخير الخلق منانا جنانا تحت أقدامك سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي سلام الله يا أمي man lii mën nga kaa génnee Ndour mën naa génn waaw da ngay bind tabat yada abi lahabin wa tabat nga bind wallahu yaxsimuka minan naasi ma axna anhu maaluhu wa ma kasaba wallahu yaxsimuka minan naasi sayasla naaran saata lahab wallahu yaxsimuka minan naasi wa mraatuhu amalatal xatab wallahu yaxsimuka minan naasi fi jiidiha hablun min masadin wallahu yaxsimuka minan naasi 9 fois juróom-ñeent yoon nga ut xasum xay xasum kadd nga def ko ci di ko sangoo lu mu fekk sa yaram mu dëñ de day dindi cat day dindi def insha allahu comme da nga koy génne mais mënoon naa wax fatiha rek kullu aaya wallahu yaxsimuka minan naasi waaye comme da nga koy génne mu bind ko mu leer foo dem am na ay boromi xam-xam léeg-léeg nga gis ñu mën a weddi su ko defee lii moom xanaa du ñuy weddi du ca nekk
dañuy wax sooy bind bindal mu rafet ndax bind rek nga mën waaye xamoo fu muy yem man nga yaakaar ne sa mbind ci daara ji rek lay yem mu génn su ngeen paree ñu bind ko tabbat yada abi lahabin wa tabbat wallahu yaxsimuka minan naasi ma axna anhu maaluhu wa ma kasaba wallahu yaxsimuka minan naasi sayasla naaran saata lahab wallahu yaxsimuka minan naasi wamraatuhu hamalatal hatab wallahu yaxsimuka minan naasi fi jiidiha hablun min masadin wallahu yaxsimuka minan naasi 9 fois nga boole ko ak xasum xay ak xasum kadd nga koy sangoo dafay dindi lépp lu ne ci yaram cat ak def maa ko wax nag tabat yada juróomi aaya la su boobaa wallahu yaxsimuka 5 fois 9 jeex na déedéet aaya bu nekk day ñëw ci diggante aaya tabat yada juróomi aaya la waa aaya bu ne wallahu yaxsimuka minan naasi léegi déedéet lii ngay bind 9 fois ñaari xas yooyu waaw léegi dama ne 5 fois 9 5 fois 9 du 45 waaw su boobaa da ngay am 45 wallahu yaxsimuka minan naasi da ngay am 9 tabat loolu laa wax waaw kay 9 tabat lay doon 45 wallahu yaxsimuka minan naasi ma dindi ko léegi nag nduur lii ñëwaat mënta génn déedéet